yalla yalla jox ñepp seen ciakute ci zay rek ci daal yalla medina bay yes medina bay jere jeuf ndoy ñu ngi nuyu wa sit bi yépp di nuyu aduna bi yépp waye di jité suñu ndjal ci suñu wuy jur suñu serigne di mam di baye di mam di baye cheikh ibrahim ñass di wuy juram di suñu mam ibrahima ñass muy serigne cheikh ahmed tidiane ñass nekkon khalifa bi di yalla dogal mu yeggal mission delu ci wuy juram ba cheikh ibrahim ndoy xam nga yenenti bi ali salatu wassalam dafa waxone ne benn borom xam xam bu wayjee boromam mel na ne adduna mo wayji boromam ndax li aju ci mooma tax te yenent bi alayhi salatu wassalam mas na wax ci daje bi nit ñi daje di xëccoo ngëneel mu ne xayrukum man taallama alquran wa allama ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba xam ko di ko xamal ñeneen kon suñu sëriñ boobu di muqaddamu cheikh di muqaddamu baay te maam cheikh ahmed tidiane chérif da daan wax ne sama muqaddam fu mu ne di sama xalifa nee na jàppal ne maa fa ne cër boo ko jox man nga ko jox boo dalee ci kawam dal nga ci sama kaw dal nga ci kaw yonent bi dal nga ci waa kër yonent bi kon way juróo baax dem wan ñu ginnaaw te yonent bi daan wax ne borom xam-xam sax buy nelaw nee na moo ëpp doole jaamu yàlla ko xamul dara ndax wa ulul ilmi darajat moom nag baay am sëriñ am wéeruwaay am kilifa gu toll ni maam cheikh ibrahim ñes loo rek doy na nga ñëwaat teg sa tànk fii sa baay tegoon tànkam teg sa tànk fi cheikhuna tidiane chérif tegoon tànkam teg ko fi ko yonent bi tegoon kon defe naa ne wàcc na waseet li ko waroon yëpp def na ko ku ne xam ne taxawaayam ku ne xam ne njàmbaaram gis nga tabaski lim ciy def ñaata doomu aadama ñaata lay jënd ci xar joxe ko ñaata lay dimbali ci ay boromi kër ñaata lay jàppale ci nit ñu tumuraange ñoom ñoom moom inni jaailun fil ardi xalifatan bi yàlla ne damay ut ay représentant ñu mel noonoo tax parce que yàlla ku koy uutu amul tool boo koy bàyyal am déet amul enveloppe boo koy jox ci jaama mi nga koy uutu mooy ni sëriñ cheikh ahmed tidiane ñes def parce que loolu la wuy jur wa doon def ba jóge fi mu uutu wuy jur wi teg tànkam fa ma ko tegoon ba jóge fi kon defe naa ne yoon boobu mooy yoonu ngëneel bi kon alhamdulilahi rabbil alamin ñu tuddee ko nag cheikh ahmed tidiane mu jeex ñu delloo ko ci borom tariqa bi muy turandoom kon tey maam cheikh am na gan yenent bi am na gan baay am na gan maam abdoulaye niass am na gan maam xalifa am na gan kon tabaarakallahu ñu jaale ko cheikh maahi di suñu wayjur bi nga xam ne tey moo toog xam nga flambeau diine du laal suuf du daanu ku daanu rek keneen këf continuité lay doon tey moom mi fi nekk yàlla na dund lu ñu dundul yàlla may ko it mu liggéeyal baay ci li baay yoraloon cheikhuna tidiane ak yonent bi mu yokk ca lu ca kenn yokkul ti ku ñëwati yàlla na nga def lu sa morom deful parce que itam bénéfice su diine ji la bénéfice su tariqa bi la bénéfice su ñëpp la kon loolu la ñuy ñaan di jaale
suñu wayjur cheikh mahi mi fi tok tay jale wa keur baye yeb jale wa keur mam abdoulaye ness yeb jale wa keur mam khalifa ness yeb waye buma ne mam abdoulaye rek mu doy kon ñu ngi leen di jale ñom ñeb diko jale turuk yi nak bepp tariqa bo ne ci rew mi ba ci biti rew ñu jale lako xam nga baye dafa nekkon nit ku témané nekkon nit ku am solo nekko nit ko xamne njambaram foko tak wess nako dina jaralon nako lune tariikha bi jaral nako lune parce que hal yi mu wax ne am nako bay neena lima am ci hal moy yumay dikkal nga xamne fo xam bo fa tolo rek dama yegg ne ma nga fenen neena bari na waye fimay yegge ne deug deug bima ci gëna ñor ëpp ci doole moy bu may tag yonenti nak benen hal la yo ndax ke may tag mo gën ci mbinde fi ke may tag moy sama patron mo cheikhouna tiane cheikh yonenti may patron motax neena buma ci yegge nak fenen lay nek waaw donc yoy ay may la ñom ñun li ñu ñor ñoru len motax ñom dañu bolé ñaar lañ dambalé aduna ak alakhirah li ñu am ci aduna ñun amuñu ko ñu amaat ëlëk lu ñu amul loolo waral wiru di am top di am kon dañuy ñaan rek yalla yalla def ñu mourlo ki ñew ki fi ne yalla def itam ki demit yalla tass ñu ci barkem ci dara ji yonentou bi te yalla tek ko ci loxo ay mamam tek ko ci loxo yonentou bi mu dekkale ak ñom yalla man nako yalla ko yalla def defena ne dal ki dem ñepp la demal jaale ko kep ko sant ñass jale ko kep koy talibé jale ko kep ko xamné sénégalais nga jale ko mbolim kilifa diiné kërou daar yi waye jale ko aduna bi yépp fi ba Inde fi ba Niger fi ba Amérique fi ba Mali fi ba Guinée mudi aduna bi yépp parce que baye ligéem dafa yaatu fune ligéem yag dafa ma sha Allah kon nak ko mel nonu su fi khalifa am jogé defena khalifa cheikha fi jogé kon yalla yalla tass ñu ci barkem te samal ñu ki ñew bes te defal ko ndam defal ko sutura ma sha Allah lool daal ndoy mom lañ doon jaade ngeen bal ñak la ilaha illallah yes ñana yalla jox ñepp seen ciakuteen ci zaay rek du daal yalla yes medina bay yes medina bay